بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. man la seen mbokk seen xarit seen am di jàmm Imam Ahmed Makhtar Kanté di leen jox seen wàccuwaay di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Où que vous soyez, que la paix d'Allah subhanahu wa ta'ala, sa miséricorde et sa bénédiction soit avec vous. ma yëkkati ay kaddu muy ay kaddu naqar waaye tamit kaddu jàngat jëme ko ci benn génn wala benn vidéo boo xam ni soxna soosu ñuy wax madame Ursula von der Leyen nga xam ni moo nekk ci bopp kuréel bu mag boobu nga war a sax mën a wax ni mooy kuréel bi gën a mag ci Union européenne ñu koy wax la commission de l'Union européenne mu ci wax ci benn vidéo ci fan yi ne day sargal état Israël nga xam ni ñëpp xam nañu nan lañ ko sancee ci tooñ ak ci jaay doole ak ci toroxal waa Palestine ak nangu seen suuf. loolu daanaka lu jiitu sax 1948 waaye rawatina depuis 1948 bi ñu sancee seen état ba ONU reconnaître ko daanaka ñu ngi def lu leen neex foofu ci Palestine. xeetu boddi mettital toroxal nangu seen suuf di leen jaay doole ba daanaka fi mu nekk nii li leen dese mooy daal di toj ak maasale foofu masjidul aqsa nekk ngir tabax fa la ñu tuddee ne ñoom mooy seen jaamukaay yàlla bu yonent yàlla Suleymaan defoon foofu alayhi salaam ñu koy wax ñoom le troisième temple. su ko defee Ursula ñi doon xaar ci moom mu taxawee taxawaay wala boog tëddee njaaxanaay ni ñu koy waxee ñun ci wolof ndax Union européenne dañoo war a mën a dox jàmm ci diggante bi ku nekk jot sa àq ak yelleef ni nga xamee ni mbootaayu xeet yi ONU daan nañu Israël ay daan yu dul jeex du xàtte ñu koy tuddee ay résolution wax leen rawatina nañu dellu ginnaaw ci suufu waa Palestine depuis guerru 1967 bi bàyyi itam waa Palestine yi nga xam ne dañ leen a génne woon ñu mën a dellu si loolu yëpp état d'Israël bañ ko ba pare continuer nag saa su ne bés bu yàlla sàkk ñu ngi nangu suufu waa Palestine te ku fipp ñu tëj la faagaagal la di leen bombarder saa su ne ba fi may wax ak yéen nii ñu ngi bombarder Gaza di fa rey ay ñu baree bari mag ak ndaw góor ak jigéen seen kaso yaa ngi fees del tamit ci ay waa Palestine muy góor ak jigéen muy ay mag muy ay tuut tànk àddina bi di leen seetaan rawatina nag al alamul islami monde musulman bi ñoom fu nekk ñi dafa mel ne leneen la ñu tal rayante ci seen biir ak xiiroo ak ŋaayoo la ñu gën a tal def benn dànk benn say jàmmarloo ak état d'Israël état sioniste. Ursula def vidéo di wax ne dafay sargal état d'Israël parce que am nañu 75 ans seen anniversaire juróom-ñaar fukki at ak juróom ginnaaw bi ñu sancee état bi mooy 1948 Ben Gurion déclaré ko. Ben Gurion ci boppam ba mu koy déclaré dafa wax ni Bible maanaam nañu gën a leeral ancien testament maanaam tawraat li ñu tuddee ñoom tawraat ak seeni téere dafa ne loolu mooy suñu titre foncier maanaam ñun foofu lañ jëlee ne ñoom moom suuf si nga xam ni mooy fi ñu sanc suñu état ak li ko wër ba tey sax seen état boobu amul frontière yu leer. Ursula von der Leyen di wax ne mi ngi leen di sargal ci benn vidéo di leen jaajëfal di wax ne moom ci boppam ñëw na fa ba teg bëtam ci loo xam ni lu yéeme la mooy àll bu wow koŋ li ñuy wax désert de Negev mu ne moom ñëw na fa daaw gis ne àll baa ngi meññ te loolu la xereñ boo xam ni la maanaam état d'Israël yahud yi dañ koo xereñ mu ne kon moom kontaan na loolu ci loolu di leen wax jaajëf ci liggéey boobu di leen wax tam jaajëf ci ne dellu si ngeen ci suuf si nga xam ni moom lañ leen diggoon dinaa ko gën a faram-fàcce. ñetteel ba muy wax ne yéen a am démocratie bi gën a jaar yoon ci Moyen-Orient maanaam boo xoolee yeneen dëkk yi fa nekk te yeneen dëkk yi fa nekk yëpp ay dëkku arab ak dëkku jullit lañu. ñu jël tomb bu njëkk mooy Ursula loolu moom du waxam ndax ku war a àtte waroo far waaye far na far bu fés xëy na sax kon pas-pasu yahud la am xëy na sax tam ci askan bi la bokk doon ko nëbb ndax tur bi moom ci Europe
mënoo cee xamee nit ki fan la cosaanoo ak pas-pasam. waaye boo jàngatee bu baax comme ñun gëstukat yi niñ koy defee settantal ko li mu wax di nga xam ni kii xam na bu baax tawraat kon ñàkkul ne pas-pasam dëgg loolu la. ndax li mu wax ne dellu su ngeen ci suuf suñ leen dig suuf suñ leen dig ku leen ko dig ak moom ku ko wax ne suuf soosu dañ koo dig yahudi kon loolu ci tawraat la ko jëlee li ñuy wax la terre promise. kon nag Ursula pas-pas boobu la am parce que moom dafa saxal loolu ne dellu si ngeen ci suuf si nga xam ne dañ leen ko dig xam xëy na bu waxee suuf si nga xam ne yàlla moo leen ko dig ni ko tawraat waxee nit ñi dañ naan ah gis ngeen ndekete kii yahud bu nëbbu la gis nga li muy wax mi ngi dugal mbiru pas-pas ak di ko jaxase politique ak diplomatie te européens yi bëgguñu loolu moo tax mu waxee ko noonu xëy na sax européens yu bëri ñoom duñu xam fan la wax bi jógee mais ñun gëstu ko di dañ koy xam. kon loolu mi ngi wane ni kon suuf si seen suuf la suuf bu leen yàlla diggoon la donte woon tuddul sax moom kàddu yàlla bi ñoom ñu yeewu lañ ci yooyu. beneen bi mu wax ne ñëw naa ci désert de Negev boobu gox boobu ba gis ne ñi ngi ma ko doon wax rek xam naa waaye teg naa ci sama bët daaw ne dafa wowoon koŋ ngeen defar ko ak seen xereñ ba muy meññ. loolu tam li muy nëbb mooy ne loolu tam dafa bokk ci ay nubuwaat li ñuy wax ni boo demee ci tawraat seen yonent yi dañ leen wax ne balaa àdduna di tukki liy wane ni yàlla dina leen taxaw dimbali leen jox leen ndam ci àdduna bi yëpp ba pare masiix bi dellu si machia dégg nga dellu si not àdduna bi yëpp di maanaam di aj maanaam di def pèlerinage foofu ci Jérusalem loolu kon lañ leen di wax ci seen i téere ne seen yonent moom lañ leen wax waaye dañ ne loolu bokk na ci lu koy firndeel kawteef boo xam ni mooy gox yoo xam ne day wow koŋŋ foofu yéen bu ngeen ñëwee yàlla defal leen xereñ ba ngeen mën ko meññal moo tax mu wax ne man de yéemu naa bi ma ñëwee gis ne foofu léegi daanaka da ngeen ko meññal ba mu naat loolu mu ngi ko jëlee foofu ma la wax ci tawraat ak seen yonent yi seen téere li ñu wax ne yàlla dina leen defal loolu mooy wane ni di ngeen am ndam ci àdduna bi ba pare Jérusalem nekk dëkk boo xam ni àdduna bi dañ fay aj di fa def pèlerinage àdduna bi yëpp di jàng tawraat mi ngi noonu loolu ñoom ñoo ko waxee noonu waaye tëddeewul noonu xam nga kon soxna si li muy wax xam na ko de xam na it fi mu ko jëlee beneen bi mooy démocratie bi mu wax ne yéen a fi am démocratie bi gën a jaar yoon démocratie boo xam ni moom gaa du ma wax ni yeneen dëkk yi ko wër dëkku arabe yi mel noonu du ma ni gaa nit ñi am nañ seen àq yelleef nañ ko war a amee wante démocratie Israël boo xam ni dafa mel ni rek démocratie bi amoon apartheid fii ci Afrique du Sud nga xam ni dañuy wax ne état de droit la waaye nag nit ñu ñuul ñi dañ leen di boddi ber leen seen àq ak yelleef du mën a yem ak àq ak yelleefu tubaab yi ndax tubaab yi ñoo leen féete kaw daanaka Israël loolu la nekk di def fi mu nekk ni apartheid ñi nga xam ne ay ONG international lañ dun ay jullit waaye àqu yelleef ak droits humains ak droit international moo leen tax a jóg ñoom dañu wax ne Israël fi mu nekk ni apartheid la def saa su ne ñu ngi ber waa Palestine ñu ngi leen di boddi ñu ngi nangu seen i suuf ñu ngi leen di toroxal ñu ngi leen di bombarder di leen faagaagal kon démocratie boo xam ni dafa lalu ci loolu ci jaay doole bu mel noonu boo ko tuddee démocratie bu rafet boo xam ni misaal bu rafet lay joxe kon xëy na far rek moo tax nga wax loolu kon madame Ursula wax dëgg yàlla li mu wax nii sargal bu ñaaw la sargal boo xam ni sargal la boo xam ni dëgg-dëgg sargalu gàcce la ndax doo sargal koo xam ni mi ngi not ay doomu aadama di leen jaay doole di leen toroxal te loolu dafa weddante ak droit international li mu wax daan na Israël ay yooni yoon Union européenne tamit ànd nañ ci daan yooyu nga xam ni moom la ONU daan Israël donte woon nag amul benn Pastef buñ ci wane. tey jii Ukraine mi ngi nii jëlal misaal Ukraine fa ngay gënee gis misaal bi Ukraine gis ngeen Poutine ba mu fa duggee jaay leen doole dugg ci réew ma gis nga leen ñoom ñëpp ñu jóg fi mu nekk nii lu ne ci alal ak doole ak koom ak armement ñu ngi ko jox Ukraine parce que ci turu àqu yelleefam ñoom moom seen réew tooñuñu Poutine ak Russie kon Poutine waru faa dugg di leen jaay doole àddina bi yëpp dañ leen war a jàppale ba fi mu nekk nii sax ku jàppalewul Ukraine ñoom Union européenne dañ lay mere ak américain dañ lay mere léegi nag nga bëgg wëlbatiku nag bu fekkoon tey Poutine gox yi mu jot a teg loxo fi mu nekk nii foofu ci Ukraine daf ko wane ci télévision bi wane ni léegi gox yi defar nañ ko ba mu yànji ba mu gën a naat
est-ce que dina tax Ursula wax ne maa ngi sargal Poutine ndax dugg na ca réew ma waaye nag def na fa lu baax. lu mel noonu la bëgg a wax parce que Israël fi nekk ñu ngi teg loxo suufu Palestine di leen toroxal di foqal ci seen alal ku fippi ñu faat la tëj la toroxal la ba pare ngay wax ne am nañu démocratie bu rafet parce que ñoom ci seen diggante ñoom ñu ngi def ay élection ak yu ni mel ak yu ni mel loolu gàcce la kon su ko defee Ursula von der Leyen li mu wax lu doy waar la li ci war a xanaa dal xel rek mooy ni li tubaab di wax ça n'engage qu'elle moo def vidéo boppam waxu boppam ne tukki naa fa xool waaye waxul ba tey ne Union européenne ñoo ma jox mission ma dem fa waxul ba tey ni Union européenne ñoo ma sant ma wax li ci sama vidéo loolu moo tax am na ay kuréel lu mat ñeent fukki kuréel ak juróom wala lu ko ëpp sax wala ak ñaar 42 et quelques ay ONG européenne comme ni ma ko waxee du rek ay jullit yu nekk ay France ak feneen bind nañ ko lettre di ko wax na tuub lii mu wax na excusé wu ba pare bind ko lettre rappeler ko Israël tooñ yi muy tooñ foofu yëpp saa su ne wax ko nag na tontu ci loolu bu fekkee liñ ko wax ci lettre bi du dëgg amul firnde na ko weddi yaakaaruma ni dana tontu ci lettre bi bu ci tontoo tam kon de ndombo tànkam boobu mu am ci commission européenne danañ ko tekki ci moom te Ursula sortie bi mu def dëgg-dëgg Union européenne bu fekkee gëm nañ dëgg droit international kon Ursula warut la sax toog ñaari fan ñetti fan di am boobu ndombo tànk parce que génn bi mu def parparloo bi dafa leer féete bi mu féeteeg yahud yi ak seen pas-pas dafa leer kon nag wax dëgg yàlla kenn mënatu ko wóolu Union européenne mënatuñoo ànd ak moom jiital ko ci dara ci lu jëm ci dossier jàmmarloo bi am diggante Palestine ak Israël kon lii tam dafay dëggal li ñuy faral di wax naan institution internationale yu bëree bëri yahud yi teg nañ ci loxo maanaam seeni nit seeni góor ak seeni jigéen ñoo fa nekk infiltré ko léeg-léeg sax ñoo koy jiite ba institution internationale yooyu la ñuy wax ak lu ñuy def yëpp du nekk mukk loo xam ne day gàllankoor Israël ci li mu bëgg loolu dañ koy faral di wax Ursula mi lii mu def wane na ko parce que li ko jaral mu def vidéo di sargal Israël ba wax ci lu mel nii kon loolu daf koy firndeel kon nag loolu tam lu jara bàyyi xel la ci wàll boobu xam nga dafa am lu bëri loo xam ne nit ñi dañ ko dul xam mooy ni tey Europe bëri na koo xam ne boo jëlee turam rek doo xam fu mu cosaanoo mais yahud yu bëri dañuy soppi seeni tur ci nu mu cosaanoo ci làkku hébreu daal di koy dëppale ak nañuy làkkee bu dee Amérique la ñu am nañ ko tuddee bu dee Russie la mu am nañ ko tuddee bu dee ci France Allemagne ñu am nañ ko tuddee rawatina bi nga xamee ni Europe ñu ngi leen di bund xataal ñu soppi seeni tur yëpp nam pour mën a am jàmm moo tax da ngay gis ci ñoom ñoo xam ni dañuy am ay tur mais ku topp seen histoire xam tur nu ñu koy bindee ak fu muy jógee léeg-léeg boo déggee seen tur rek di nga xam ni ñii ay yahud lañ te kon ndekete ñoom ci Europe fi mu nekk ni daanaka ay place yu kawe lañ fa am ci wàllu yu bare bari kon nag lii wax dëgg yàlla sargal bu ñaaw la bu suufe boo xam ni Ursula def na ko su ko defee mu mel ni kon ñun dañ ko ñaawlu ba ñu gisee sortie boobu mu def di wax Union européenne nañ wax Ursula mu excusé wu ci lii daal di supprimer vidéo bi jéggalu waa Palestine jéggalu monde musulman bi monde arabe bi jéggalu sax àdduna bi yëpp ndax li mu def dafa safaanoo lool ak droit international safaanoo lool ak tëddee njaaxanaay safaanoo loolu ak ci ñoo xam ni européens yi dañuy wër ci àdduna bi di wax ne dañuy jàngal nit ñi dañuy yar nit ñi ci ku nekk sa àq yelleef nga mën cee jot xanaa kon Palestine bokkuñ ci loolu su ko defee nag kon mu mel ni loolu yëpp muy wax pas-pasu yahud la boo xam ni su ko gëmul woon du ko wax su gëmul woon ne suuf soosu yahud yi ñoo ko moom dañ leen koo dig di jéem a nax nit ñi bañ a wax ne yàlla moo leen ko dig mu ngi ci seen téere su gëmul woon ni suuf soosu nga xam ne léegi dafa meññ ne dafa bokk ci ñoom seen téere lu mu wax ne yàlla dana leen ko defal muy xéewal boo xam ne day wane ni ndam a ngi ñëw ci kanam su ko gëmul woon su gëmul woon tamit ne Palestine luñ leen def kenn waru cee wax dara ndax yamuñu àq yelleef ak Israël ba leen ni tuddal démocratie bu rafet kon du wax lu ñaaw lii mu wax du seede bu ñaaw bi mu def moom Ursula kon nag mi ngi noonu mbokk yi pour bañ a guddal vidéo bi ñu yem foofu
du ñàkk mu am yeneen jàngat yuñ ci def buñ ci yàlla defalee tawfiq su ko defee nag kon irsilaam yi daal wax dëgg yàlla li gën a néew li ko war a mën a dal mooy daal li ñuy wax ci tubaab ñu mettre ko la pression ci Europe déjà lettre boobu am na solo loolu waaye ci médias yi ñu gën ko mettre la pression bind ay lettres yónnee ko Union européenne ne leen Ursula li mu wax tegul fenn. Ursula dafa gën a fital yahudi waa Israël ci ñuy bund xatal Palestine ak di continuer di nangu seeni suuf ak nag fa ñu jëm mooy bëgg nangu foofu nga xam ni masjidul aqsa fa la nekk ak yeneen bërëbu jaamukaay yi nga xam ni lislaam a ko moom te loolu fitna bu doy waar la nar a indi ci kanam buñ jëmee foofu yal na suñu borom def tawfiq yal na suñu borom teggi loxo yahud yi ci kaw peuple Palestine yal na suñu borom benn la jullit yi defaraat sàppe yi ba ñu mën a taxaw jàmmarloo ak seen i noon rawatina noon bu mag bi nga xam ni mooy état d'Israël wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin